ñu nan la. auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi leen di ziar di nuyu waa réew mi yëpp ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sant suñu ñaari waajur di nuyu waa Oxy TV yëpp di nuyu particulièrement waa Pikine mais waa Pikine Nord donc man la Ali Sow Ndiaye nekk coordonnateur Bës Ñakk Pikine Nord nekk aussi responsable départemental au niveau de Pikine mais aussi nekk membre du directoire national de Bës Ñakk voilà. mu mel ni Ali Sow invitation yi bëri na mais ñu xaw si xoj tuuti rek daal di fortaatu. waaw daje ak yow tey. bu ñuy ñëw si Bës Ñakk gannaaw si ginnaaw tuuti bëri woon nay coow. ndax kii di seen njiit dina gis nañu ko. attends la ñuy ñëw si nga xamante ni mooy digganteem ak Ousmane Sonko. d'abord gannaaw bi mu bokkee si li nga xamante ni mooy coalition bi. xëy daal di génn polémique yu bëriwul. tey est-ce que mën nga fi indil ay leeral. waaw tout d'abord maa ngi vraiment féliciter le président Serigne Mansour Sy Djamil nga xamante ni tey mooy suñu leader Bës Ñakk tey ku ko xam ni parti de valeur la Serigne Mansour nag defe naa ni ku ko xool ñu interroger un peu l'histoire nga sànni sa bët ci législature ba lay passé taxawaayam à l'Assemblée nationale benn position rek laa ciy indi parce que pour mu gàtt comme ni nga ko waxee léegi war nañu demaat ci beneen émission ku xool bi ñuy lever immunité parlementaire bu Ousmane Sonko position bi fi Serigne Mansour amoon maa ngi renvoyé ñëpp ci vidéo yi nga xamante ne defoon nañu ko mu ngi ci YouTube nga xool ne 98 députés ñoo voté woon pour oui pour ñu lever immunité parlementaire mu amoon 2 abstentions ak benn non boobu moo nekkoon sëñ Mansour bi mu génnee wax na leen ko moom rek moo nekkoon député bi nga xam ne dafa opposé woon ci levée parlementaire bu immunité parlementaire bu président Ousmane Sonko loolu nag li ko waral mooy sëñ Mansour dafa nekk nit ko nga xamante ne nit ku bañ injustice la nit ku bëgg jàmm la ndax loolu moom mooy mission mais nag jàpp naa ne ci législature yi passé Sénégal taxawaayam à l'Assemblée nationale bokk na ci taxawaay yi ñu gën a ràññee ba tax na ku xool législature bii ñu nekk nii soo xoolee dëgg xam ne sëñ Mansour manqué na fa kon le président Ousmane Sonko premier soutien bi mu njëkk am à l'Assemblée nationale jàpp naa ne ci bi ñuy lever immunité parlementaire am sëñ Mansour wane na ko moo nekkoon benn seul parlementaire ba taxawoon ne bu ko kenn dindi bokkoon na ci taxawoon ne nañu respecter présomption innocence bu président Ousmane Sonko kon kooku du taxawaat tey situation bu mel nii am mu wut par parloo déedéet sëñ Mansour ku bëgg dëgg la waaw tey polémique bi bëri gannaaw bi mu génnee li nga xamante ni mooy coalition bi boobu ba léegi dégg na la ci déggul na si est-ce que mën nga ñëw un peu si génn boobu lan moo ko waaw xam nga coalition Yewwi Askan Wi Serigne Mansour tënk na ko démb dafa wax bu am solo daf ne dama jóge ci kàmbu Benno Bokk Yaakaar tëb dal ci daayu Yewwi Askan Wi mu des ko nag beneen tëbin mi ngi ci air bi loolu nag ça veut tout dire parce que sëñ Mansour bu ñu fàttalikoo bokk na ci ñi nga xamante ni tey bu président Macky Sall di ñëw au pouvoir il faisait partie des combattants le plus en vue mu nekkoon ci wetu président jàppale ko comme tout citoyen sénégalais ba président Macky Sall accédé au pouvoir mais sëñ Mansour ku ko xam-xam aussi xam ko ci franc parler sëñ Mansour du rayal kenn ginnaawam te ku muy àndal su la mënul wax dëgg seen ànd du yàgg soo gisee des fois ñu naan sëñ Mansour position bi day nekk ci position bi jekk ba caag mu nekk keneen sëñ Mansour ak loo mënti nekk ci moom ak loo mënti féete ci moom ak lu mu nekk sa xarit bis buy ànd ak yow te li ngay wax tegoo ko ci dëgg di nga gis mu changer ak yow position boobu mu nekk terewul nag mu nekk sa xarit parce que nit ki aussi su ngeen di ànd da ngeen di ànd ci dëgg te sëñ Mansour ku ko xam position xam ne ci dëgg rek lay ànd ak nit kon suñu demee ba benn instant mu ànd ak président la mu doon yaakaar ak la mu doon gis ci moom gisatu ko mais am na droit mu arrêter compagnonnage boobu donc ci biir loolu bi mu génnee aussi ci coalition Benno Bokk Yaakaar mais nañ interroger un peu ci référendum bi mën nañ ko indiwaat tey bi ñuy voté oui et non ci constitution bii tey jii nga xamante ne dafa nekk d'actualité bokkoon na ci ñi gënoon a taxaw campagne contre le président Macky Sall voté non au référendum il faut que ñu interroger l'histoire kon sëñ Mansour du ku ñuy jàngal politique parce que tey il fait partie de ces grands intellectuels du Sénégal. mu mel ni si oui ou non boobu tamit yéen
waaw tey ban jàngat nga si jàngat bi moom mooy sëñ Mansour dafa amaat raison ci kaw ñëpp parce que bi ñuy voté constitution bi muy bii ñu nekk moom dafa ne woon non parce que boobu constitution bi leerul woon ci bëtam leerul woon ci xelam biir directoire bi mu ko fi indee on en a discuté ñun suñu position moo nekkoon mënuñu voté benn constitution boo xamante ni liñ ci dëxëñ lépp kenn mënu ko xam parce que nag benn fourre-tout la woon boo nga xamante ni lépp ngi ci woon te ci biir lii ñuy wax tey bu ñu interroger histoire loolu ci la bokk kon position Bésu Ñakk position bu dëgër la mais position la boo xam ne aussi ak kuñ mën a àndal ak nu ñu mën a àndante ak yow ànd gorom naaw la lay doon critique nag du ñàkk ci politique parce que dañ toll ci benn moment boo xamante ni ci Sénégal ku wax ñu saaga la ku wax ñu jeter le discrédit ci yow mais nag terewul position yi nit ñi amoon dara mun leen cee changer mooy position dëgg parce que nag moom mosoon na ko wax ne ku yàlla di xeexal doo xuloo te loolu position boobu ba léegi ci la nekk. d'accord position boobu ci la nekk tey gis na ni génn na fi nga xamante ne mooy APR waaye génn na aussi fi nga xamante ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar. Yewwi Askan Wi duggoon Yewwi Askan Wi. génnaat Yewwi Askan Wi promis yu bari woon. ñu ne dafa delluwaat ki nga xamante ne mooy président de la République. est-ce que tey yow ñu jàkkaarloo askan wi mën nga leen wax ndax tey da ngeen a delluwaat ci président de la République wala da ngeen a jëlaat seen propre yoon rek daal di continuer ñoom ndax gis nañ ko ci discours bi dinañ ci ñëw léegi. mu ne mi ngi si jaww ji. dinañ ñëw si jaww ji léegi. merci mën nga ñu ñëwaat tey si loolu. merci Amadou Yewwi Askan Wi defe naa ne bu ñu interroger histoire tuuti Serigne Mansour le président Khalifa Sall ak ñoom Bamba Fall bi ñu lancé Yewwi Askan Wi ci au niveau national le président Khalifa dafa dem Paris fekk Serigne Mansour nekkul Sénégal mu déplacé wu avec l'équipe dem fekk ko fa waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo nekkoon projet Yewwi Askan Wi Serigne Mansour nekk koo nga xamante ni lépp loo koy wax ci Sénégal bu jàppee ne intérêt Sénégal mu ngi ci rek il s'engage jàpp naa sax ni patriotisme am ak engagement am ci Sénégal lu bëri des fois moom moo koy tax léeg-léeg sax mu ciy gaañ parce que Serigne Mansour c'est un démocrate même ci suñu biir parti même ci biir instance su parti bi man je suis membre du directoire national bu ñu demee ba benn décision ñëw bu ñu ko minoriser il se plie parce que dafay wax ni bu boobaa lépp lu nga xamante ni mbooloo mi d'accord nañ ci ñi ci ëpp lu ñu wax man dama leen di fekk ci loolu. ba tax na bi ñu ko fekkee Paris dafa wax automatiquement ni leen d'accord naa ci de man Serigne Mansour man président Mansour en tant que citoyen en tant que membre de Bésu Ñakk mais bu ma delloo Sénégal dinaa consulter sama base dinaa consulter directoire bi loolu la def bi mu ñëwee. mu wax ñu exposé de motifs yi wax ñu lan mooy charte Yewwi Askan Wi ñun aussi ñu adhéré ci à 100% et on l'a pas regretté pourquoi parce que nañ ñu ko waxee woon esprit bi Bésu Ñakk am mooy lépp loo nga xamante ne dafay doxal réew mi rek ñun d'accord nañ ci mais nag on a été déçus sur beaucoup de choses par rapport aux élections locales soo xoolee tey élections locales yi di fi jaar ñu amoon suñu candidat ñu candidaté woon au niveau de Pikine le camarade Magay Seck que je salue de passage mu nekk le coordinateur départemental nga xool xeex yi métti yi amoon guerre de positionnement yi amoon tey ñu dem ba bi ñuy invalider candidature Magay dafa métti woon trop métti woon na ci Pikine métti woon na ci Bésu Ñakk métti woon na ci ñu bëri mais nag on est obligé ñu ne comme que dañu nekkoon ci coalition nañ ànd rek nañu dem rek ànd góor ak nawle battre campagne yàlla dogal ñu battre campagne yàlla def li mu def ci Pikine ah loolu ñëpp teg ci seen bët beneen bi moom mooy bi ñu passé élection locale yi mais ñu dem ci élection législative yi mais élection législative tey soo xoolee kan moo gënoon a valable Magay Seck pour le département de Pikine kan moo gënoon a valable Aliou Sow Ndiaye pour le département de Pikine kan moo gënoon a valable Khady Gueye kan moo gënoon a valable Marème Mbodj kan moo gënoon a valable Oustaz Wat mais ak ay candidats yu yëpp yoo nga xamante ni tey koo ci làmmoon rek boo ko tegoon tey mu représenter le parti Yewwi bi ñuy dem bay investir ñun dañoo dem ba à la dernière minute ñu dindi candidature Magay dugal candidature Wallu Yewwi boobu nag ñu ne nag jóg jot na parce que bu ñu demee ba dernier virage nga xamante ni amatul dara lu xew amatuñu benn possibilité pour retourner ñu jël suñu ay nit dend leen ci liste yi sànni leen ci àll ba mais ku ki bëgg nga dee mais yéen wala dund ki am yenn comportement yi ak yow boo matul tas sa parti la bëgg ñu dem ba démobiliser même la base ñu dem ba la base dem ba discorde am ci suñu ay militants réeroo am kenn ku ci nekk am noo gisee mu metti woon trop ci parti bi
ñun nag en tant que parti on s'est dit que ne du ñu nangu rek toog di xool comme que nii la demee te kenn ku ci nekk da ngay jéem a fexe noo jéem a affaiblir sa morom en politique nag tout l'erreur politique se paye cash. ñun on a choisi c'est pas Benno qui nous a demandé de venir les soutenir ñun ñoo demoon ba benn moment ñu ne situation bi ñu toll ci politique comme que dañuy xeex rek xeex bi gën a wér mooy lépp luy affaiblir la coalition Yewwi au niveau national nañ ci dem ñu jël suñu ay militants boobu xool nañ ñaari posture fi nekk muy muy candidature Yewwi ak bu Benno nous on a choisi de soutenir la candidature de Benno sans pour autant que ñoom ñu demandé ñu ko donc mu leer que ne ñun au moins suñu électorat boo demee au niveau national bu ñu amul benn député ñaari député dañ am ñetti député mais suñu électorat boobu bu ñu ko versé ci benn camp rek dina am dara loolu bu ñu koy dëggaloon ci Yewwi Askan Wi kon heure bi kenn waxatu ko kon majorité Yewwi Askan Wi même bu doon benn député wala ñaar su ko bis ñàkk contribuer heure bi kenn waxatu ko mais nag loolu yëpp politique la terewul aussi bi ñu demee ba pare ci élection législative yi passé dañoo dellu suñu parti le président Mansour musul dem di soutenir Massamba wala mu Demba démb wax na ko ci discours am li mu njëkk a ibbee mooy je suis distant je ne suis ni de la majorité ni de l'opposition il est de Bessignac nous avons un parti légitime nous avons un parti politique bu nga xamante ne tey lépp lu parti di am Bessignac am na ko terewul nag parti yi nekk Sénégal parti bu nekk am nga ay haut am nga ay bas am nga ay jafe-jafe am nga ay métit am nga ay déception loolu di dal parti nag ñun mënuñu nekk exception ci loolu ba loolu tax na kon ñi ngi sant yàlla ñi ngi ak suñu leader directoire bi mi ngi daje ñi ngi waxtaan ñi ngi jël suñu ay décision mais est-ce que bi ngeen di dugg biir Yewwi Askan Wi xaaral ko loolu ndax xam ngeen ne bu ñu nee coalition Yewwi Askan Wi bari nañu si date bi nga xamante ni tey balaa bisu ñàkk di xaj ñoom ñu xaj fayal seen mbir. waaw xam nga wax da nga koy teg dafa am loo xamante ni logique politique la politique rapport de force la te xeebaluñ kenn mbooloom mais boo demee nga jël parti yi ci Sénégal mais te loolu maa ngi la ciy jox dinaa la lancer un défi fan yii di ñëw incha allahu rabbi di ngeen gis bésu ñàkk beneen bésu ñàkk parce que on va faire une démonstration de force pour montrer aux gens que ni roy du ñu roog pire bésu ñàkk fa mu nekkoon naam am na lu bëri lu dañ am na déception yu bëri yu ci am na défection yu bëri yu ci am parce que quand il y a défection il y a déception parce que pour qu'il y ait déception il y a des défections yoo nga xamante ni fi muy jóge ci traîtrise lay dool parce que am na ñu am njëg am na ñu nga xamante ni ku leen jënd ñu dem et que ñun parti bi ñu yoree c'est pas un parti bu nga xamante ni da ngay ñëw di ci wut koppar wala nga ci wut leneen parti la bu nga xamante ni parti de contribution la parti d'action la parti de réflexion la mais parti de valeur la. mu mel ni démb président woote na dialogue. waaw muy stabilité réew mi waaye muy njëriñu réew mi. ñu gis fi ki nga xamante ni mooy seen leader teew na fa waaye jël na fa kàddu bi mu fa jëlee kàddu rafetlu nañ ay waxam li ñu doon xaar ci moom daanaka ñu bari daan nañ koy rafetlu mais aussi li ci ëpp solo mooy dafa leeral mais li nga xamante ni moom mooy dul ci xelu nit ñi entre jaww ji lan mooy signification jaww ji. waaw xam nga soo xoolee Serigne Mansour c'est un fédérateur depuis que le Sénégal est Sénégal depuis assises nationales yi ba léegi amul benn dialogue bu fi mës a am benn concertation nationale boo xamante ne apporté wul sa pierre à l'édifice amul Serigne Mansour est un citoyen qui se bat qui s'est donné pour son pays amul bépp situation bu Sénégal mës a dund boo nga xamante ne Serigne Mansour participé wu ci mu ci dialogue bi mu ci dialogue yi fi amoon mu ci assises nationales yi amul Serigne Mansour lépp lu Sénégal mës a xewle rek ci intérêt réew mi taxaw na ci kon bu président de la République jekkee ba réew mi toll fi mu toll ñu gis tension politique bi fi am gis problème yi fi am gis jafe-jafe yi nit ñi nekk gis ŋaayu bi xiiroo bi gis waxante lu bon bi tamante bi lu ti nekk am ci mais en tant que religieux est-ce que war na toog di seetaan en tant que chef de parti est-ce que war na toog di seetaan en tant qu'intellectuel il doit pas être absent au débat national il doit pas être absent au rendez-vous du donner et du recevoir. Pourquoi le rendez-vous du donner et du recevoir? Parce que la concertation ça demande beaucoup de personnes boo xoolee démb ña fa nekkoon ay kilifa ngi fa woon muy ci opposition bi muy ci société civile bi muy ci leneen ak leneen mais benn fait rek laay relever ci loolu Sëñ Mansour dafa wax bu am solo parce que bi mu waxee ak président Macky Sall déjà vidéo yi viral na ci biir internet bi muy daaneel dafa wax ne
dafa am benn kaddu bu mu yëkkati mu ni président lépp lu jóge ci waxtaanu assises yi lépp lu nga xamante ni majorité bi waxtaane nañ ko ba d'accord ci bul hésiter na nga gëmm dóor gëmmal dóor bi nag tëbul tëb rek wax ko parce que gëmmal dóor bi waxu ko ma dóor nit mais lépp lu jóge ci il faut pas que ñu jouer sur la malhonnêteté intellectuelle des uns et des autres parce que Sénégal toll na ci ne benn réew boo nga xamante ni tey lépp lu fi nit wax ñu dagg sa wax dugal ko ci TikTok bi dugal ko ci internet bi depuis say wax te loolu du wàllu gor démb boo xoolee intervention sëñ Mansour démb bi muy intervenir tëbul tëb rek ni président Macky Sall gëmmal dóor déedéet daf na ko lu jóge ci conclusion dialogue bi parce que xam na ne dialogue bi on a parlé des problématiques du troisième mandat Sénégalais yu bëri d'accord ci y compris moi-même en tant que membre du directoire national de Bessignan su ma sañoon président Macky Sall du présenté wu su ma sañoon président Macky Sall bàyyi ñëpp ñu bokk su ma sañoon président Macky Sall libérer tous les prisonniers politiques mais nag nous sommes au temps du dialogue kon kenn ku ci nekk mën nga indi tey président Khalifa Sall mais parti la yore amul lu ñu ko waxul fan yi ci dialogue bi ñu wootee dialogue bi amul lu ñu ko xasewul déglul intervention président Khalifa Sall dem pourtant il était là-bas déglul intervention président Cheikh Bamba Dièye dem pourtant il était là-bas déglul intervention grand serigne de Dakar il faut que les gens ñu bàyyi di dëpp waxu nit ñi di indi di ci jël li nga xamante ni moo leen arrangé di indi li nga xamante ne arrangé wu leen. d'accord ku nekk foofu la nit ñi wax nga ko léegi waxu Khalifa Sall. wax nga ko waxu Cheikh Bamba Dièye. mais daanaka ñëpp rafetlu na discours Cheikh Bamba Dièye ndax bokkoon na si li nga xamante ni peuple Sénégal moom la doon xaar. muy gis nañu ñëpp seen discours mel nañ ñu raay président. mais moom il a su dire la vérité à ce président de la République. bi nga dégloo discours am lan nga ci am. mais kontaan ci. parce que soo xoolee muy Cheikh Bamba Dièye muy Khalifa Sall muy président Serigne Mansour muy grand Serigne de Dakar muy moom mais attends les gens se sont exprimés kenn ku ci nekk wax nga président li nga xamante ni moom nga xalaat Serigne Mansour bu demee ba toog ni degré de médiocrité bi nekk ci réew mi mais c'est parce que on vit des moments très difficiles avec des genres de personnes avec ay nit yu nga xamante ne tey suñu waxee nga xeeb leen suñu bindee nga xeeb leen comme ni mu koy waxee toujours des gens yu nga xamante ni mënuloo comprendre ban façon lañ leen et que ñu mel noonu ñu ngi ci biir nguur gi nga yor gi ñu yore mais est-ce que da nga leen di seppi di sànni est-ce que da nga ñëw di dóorante ak nit ñi dafa laaj ñu toog waxtaane ko kenn ku ci nekk li sa xalaat nga génne ko man jàpp naa ni loolu moom moo ci am solo. Aliou Sow toog waxtaanee ko président def na dialogue waxtaan ak askan mais si biir dialogue yi dégg nañ si li ñuy mel ni mu ni bu ñu xëccee ak moom du ñu am lu leen neex mais bu ñu bëggee dañuy ñaan est-ce que réew mi toll nañ soo xamante ni ñun dañoo war di ñaan ak président de la république wala dafa am ay droit yoo xam daf na war la moom. président de la république bi ñu koy jox réew mi waxul woon loolu waxul woon discours bi mu tenir dafa ñaanoon sénégalais yi pour ñu jox ko réew mi kon su demee ba toll ci mandat bi di jeex bu nee pour ma bàyyi dañ may ñaan loolu waxu palais bala rek mais c'est pas avec le peuple c'est pas avec la république le président de la république c'est le président de la république du Sénégal c'est un homme politique il peut s'exprimer comme il veut mais le peuple est là le peuple est mature le peuple sénégalais on a un peuple très mature et responsable donc buy wax ak classe politique bi la doon waxal ñoom nag seeni kaddu ak classe politique bi li ñuy wax ñoom la concerné mais le peuple n'est pas là pour demander quoi que ce soit c'est le peuple qui donne le pouvoir parce que le peuple est souverain donc le peuple n'a rien à quémander ou à demander. rafetlu nga troisième mandat président de la République. déedéet président Macky Sall dafa am liggéey bu mu liggéey Sénégal ñu nekk au croisé des chemins. su ma toogee man en tant que citoyen naan président Macky Sall dafa fi dara naa fekk la le président Macky Sall a fait beaucoup de réalisations mais su ma sañoon à terme su mandat bi jeexee mu organiser ay élections yu libres et transparentes su ma sañoon su mandat bi jeexee mu organiser ay élections yoo nga xamante ne tey fépp ci àdduna fi ko nit ñi doon xaar wala nit ñi doon xaar ci moom duñ ko gis. man nag déggaguma benn yoon mu ne je suis candidat kon jusqu'à preuve du contraire jàpp naa ni même bi mu waxee démb sama ndëgër laay loolu ma amoon dama ko yokk parce que dama ni président mi dafa mel ne dafay tàggoo parce que jàpp na ni war naa ko bàyyi
kon man jàpp naa ni discours am boobu li ma ciy jàngate moom mooy ku pare la pour dem kon nañ ko gunge mu dem. foofu la ñuy jàllee ñëw ci suñu deuxième partie. Aliou Sow gis nañu tension réew mi tey bi nga xëyee dégg nga li nga xamante ni mooy problème kii di Ousmane Sonko Adji Sarr. ñu acquitté. waaye teewul daal di koy condamné 2 ans de prison ferme. condamné ki nga xamante ni mooy Khady Ndiaye 2 ans de prison ferme bi ñu ko yëgee nouvelle boobu lan la en tant que leader. mu metti ma trop nag parce que en tant qu'humain en tant que sénégalais ñaanuma yàlla kenn di am nattu wax dëgg yàlla may masaw bu baax képp kuy patriote te nekk ci Pastef mais di masaw aussi le peuple sénégalais parce que le peuple a beaucoup souffert pendant 2 ans 14 morts 500 et quelques personnes arrêtées des blessés blessures yoo nga xamante ni ci bépp fànn la blessures yi buñ ko yemal rek ci ay blessures yenn yi mais des familles se sont disloquées des amis se sont séparés un marabout et son talibi se sont séparés un mari et sa femme se sont séparés il y a beaucoup de mal qui ont été commis à cause de ces problèmes-là de cette situation que nous vivons aujourd'hui à terme on a condamné le président Ousmane Sonko à 2 ans de prison ferme moom ak Ndeye Khady benn jàngat rek laa ci am mooy ñaari mbir moo am loolu nag man la concerné man la engagé man dama jàpp ne Adji Sarr est la plus grande perdante dans tout ça parce que bu fekkente ni da nga accuser nit ki de viol ñu dindi accusation boobu ne viol amul ñu dindi accusation menace ak arme amul kon yow ñaar yi nga doon wax teggeeku na kon président Ousmane Sonko li ma waxoon ne violé wu ma am na dëgg li tax ñu condamné ko nag juge bi ko def justice bi ko def respecté naa ko respecté naa leen décision justice la man de vraiment maa ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla na ko yàlla may ndëgër laay parce que nag lépp loo gis moo am rek ndogalu suñu borom la. waaw est-ce que jàpp nga ni bii ndogalu suñu borom la wala ndogalu gannaaw si tey bi nga wax ne acquitté nañ li nga xamante ni moo jur problème yi tax fee ñu tëj ko fi. ndax ñu ngi koy tëjee si wàllu délit de mineur. donc est-ce que lu musul am. si àdduna man mosuma gis fu mu tëjee. délit de mineur bon xam nga sànq maa ngi koy wax maa ngi naan nañ ma dimbali tuuti bu fekkee nitul yoon yi mën nañu ko faram fàcceel. waaw ñu ngi koy faram fàcceel. waaw parce que voilà parce que man vraiment c'est quelque chose de nouveau malgré que je ne suis pas un juriste de formation awma benn xam-xam ci wàllu justice mais quand même boo xoolee l'écrasante majorité des Sénégalais tey boo leen doon laaj ci procès bi dañ naan la procès farce la procès politique parce que vraiment soo xoolee la montagne a accouché d'un souris honnêtement je suis vraiment pour être honnête avec moi j'ai vu que voilà quoi li ñu doon wax li ñu doon xaar li ñu doon wax yëpp parce que waxoon nañ fi ay vidéo wax nañ fi sperme wax nañ fi nangam mais dans tout ça après fan la mujj maintenant situation bi am gis nga li fi xew embrassement yi am édifice yi tàkk réew mi embrassé wu économie bi taxaw suñu doom yi jàngi wuñu lu ko fi jar est-ce que jaroon na ko Serigne Mansour Sy Djamil avait alerté depuis ñu lever immunité parlementaire bu président Ousmane Sonko yàlla xam na loolu waxoon na ne leen lii ma gis muy am yow président maa ngi lay interpeller nañ delluwaat ci vidéo Serigne Mansour mu ne ni nga waxoon ni da nga jël sa ay loxo teg ko ci dossier yi parce que am na dossier yoo nga xamante ne boo ci teggee sa loxo réew mi tàkk Serigne Mansour ne woon na ko dossier bii ci la bokk te xoolal tey réew mi fi mu toll moo tax il faut pas que les gens dans l'euphorie que les gens prêtent le flanc en taxant les gens de n'importe quoi nous sommes fiers d'appartenir à Bessignac nous sommes fiers d'être un militant de Bessignac mais aussi nous sommes fiers d'avoir un leader comme Serigne Mansour Sy Djamil. tey waxoon na ko 2 ans ci ginnaaw dossier fay vide mu mel ni li ñu doon wax dëgg la est-ce que tey Adji Sarr warul woon bokk suñu ne condamné gannaaw si moom dafa accusé te la mu accusé dara am. xam nga tey su ma la jiiñee ne da nga ma def c'était pas Ousmane Sonko d'amener les preuves d'apporter des preuves c'était à Adji Sarr de le faire maintenant gis nañu li xew tey au tribunal wax tey mais 2 ans yi gis nañu
li fi xew ci doxalin bi ci jëfin bi Ousmane Sonko a été persécuté malgré que nag mënoo toog ni du ma reprocher Ousmane Sonko dara y a beaucoup d'erreurs qui ont été commis mais loolu mais est-ce que heure yooyu jàppoon ne li ni mel moo ko waral ndax tey accusation yi bu amul woon defe naa génn bi du am ba yenn am dañ koy mën a condamner. mais voilà donc moo tax ma ne nul n'est parfait mais nag xam nga nit du nekk ci dara nga naan waroon naa def nangam waroon naa def nangam je sais pas mais tey képp kuy Sénégalais rek soo xoolee situation bi vraiment tu as le cœur meurtri parce que Sénégal ñu ñëpp ñoo ko bokk man su ma sañoon Sénégal du toll fii su ma sañoon heure bi ñu ngi wax leneen vraiment may encore une fois di am xol bu metti ci li ma gis muy am nga gis dëkk bi nga dégg crépitement wu lacrymogène yi partout tu entends que taal nañ terre bi taal nañu station taal nañu Pikine xam nga vraiment mi ngi noonu daal kon ci barke nodd bi yal na yàlla dellu si jàmm ci réew mi ci barke Nabil Moustapha. mu mel ni dañuy tëjee fii rek gannaaw si Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ni président takk na suuf mënatul doon président ban jàngat la si am waaye est-ce que ce leader aussi dafa fas yéene ngemb làmbam wala moom dafa am ko muy ngemb si seen bis boobu ndax fas yéene ngeen takk seen ngemb daal di doon président de la République. incha allahu rabbi comme tout parti bés ñàkk sera au rendez-vous incha allah en 2024 te li ci kanam rawul gët ni nit ñi amee programme di laaj réew mi le programme pour la refondation nationale est là et incha allahu rabbi di nga bokk ci ñi am exclusivité wu programme de Signac pour 2024 donc nañ ñu xaar ci rendez-vous boobu incha allah. waaw mu mel ni Aliou Sow dalaloon na la ñu ngi tàggoog yow. nan ngay tàggoog ñu la doon seetaan. boofu di masawu ñëpp di jaale ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci épreuve yu métti yi di masawu ñi ci ñàkk seen alal di masawu le peuple sénégalais aussi di ñaan yàlla suñu borom Sénégal yal na yàlla dellu su fi jàmm. ban kàddu nga am si jeunesse bi. jeunesse bi aussi ma leen di masawu di leen encourager di leen wax ni bu yoon jeexul wax sul de jeex et que jeunesse moom mooy fer de lance wu nation kon métti na mais nañ ressaisir métti na mais nañ revenir à la raison xëy na bu ñu demee ba mer bi giif bu ñu demee ba tension yu wàcc bu ñu demee ba lëndëm gi tuxu leer gi ñëw lu bëri incha allahu rabbi ñaan naa yàlla bu boobaa li ci xol yi ci lu métti ci lu ñax-ñax yi mu wàcc yàlla indi leer yàlla indi xéewal yàlla indi barke lépp lu nga xamante ni ñu ngi koy séntu ci Sénégal suñu borom defal ñu ko mooy yàlla nañ yàlla may njiit yi jub ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf mbokk yi mi ngi noonu Aliou Sow Ndiaye bés bu ñàkk moom lañ dalaloon fi nga xamante ni mooy Oxygène TV di leen jox dig daje ba beneen ñoom fii si seen télé bu mag bi jërë ngeen jëf.